Sëñ Tuubaa moo ni waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qatan wuqiita labsa bidikri walsunnati walijmaaci wa man yakun minha ala imtinaaci jahdan laha fa huwa kalmurtaddi fi lxukmi yustataabu jiima aladdi fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtulhu bisayfi shariatu nabi wa laysa yuxsalu wa laysa yukfanu wala lahu salaatu laysa yudfanu fi lmuslimina فالإمام يرسل شخصا يواريه ولا يستقبل بيت العلي به ومال يحصل في بيت مال المسلمين يجعله Sëñ Tuubaa ko wax tazawudu sixaar loolu doyatul muy taalif tazawudu subaan waxaat ko ca nee na julli juróom farata la boo xam ne si alquran indi na ko hadis indi na ko borom xam-xam daje nañ mu ne ku bàyyi julli nañ xool ba xam dafa jàpp ni waru ko wala déet bu fekkee dafa jàpp ni waru ko nañ ko may ñetti fan buñ ko may ñetti fan bu julliwul nañ ko rey mais buñ ko reyee bu kenn sang bu ko kenn sang boo kenn suul fu feeñ suul jullit ña alal jam amoon bu ko kenn doon nañ ko yóbbu baytul maal loolu wax ko ci góor jigéen góor jigéen dafa ni ba muy lim bàkkaar yu mag yi daf cee boole wala góor jigéen mais bi mu agsee ci julli moom lii la ci indi page spéciale am na beneen téere bu ñu wax Majmau Nurayni Sëñ Tuubaa boo demee ci page 32 nee na ku dul julli boo bokkeeg moom lekk sa xol day wow te sa wow xol boobu mën na laa yóbbu sawara parce que nee na ku dul julli dafa am ay poson buy génne ci ay weeyam poson boobu boo ko lekkaalee sa xol day wow te bu sa xol woowee da ngay dee da ngay dem sawara Sëñ Tuubaa wax de nee na ku dul julli boo ko xoolee belli sa kanam yàqu mabal kaaba ga yéen moo ko wax de mi ngi ci Majmau Nurayni boo demee page photo woon naa ko sax ba defoon ko ci réseaux sociaux yi nee na boo jàkkaarloo ku dul julli nga belli sa kanam rek yàqu mabal kaaba ga yéen nee na ku dul julli boo ko mayee sa doom yàlla dagg na sa kóllëre rek moom Sëñ Tuubaa wax de mais kon kay lii waxuñu ñoom nag ñoom lii ci góor jigéen lañ ko def. mais loolu ki dul julli gi bi ko Sëriñ Tuubaa waxee maanaam ku dul julli ki ndax da nga koy boole ci ak ki sàggane julli wala ki bàyyi julli ti faqan loolu leeral na ko bayit ba ca tegu dafa ni wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu udrun yaqa fa innahu muaxarun xatta yaji waqtu salaati li qabulin qadru ji ثم يؤمر بها أو تبقى من الضروري ركعة ويبقى من غير ما فاتحة ولا اعتدال لأجل صون دمه بلا نكال فإن أبى قتله ذو الأمر بالسيف حدا دون قتل الكفر ولو تندم وقال أفعل لخوف مهلك فليس يقبل ولا يلي صلاته ذو فضل لكي يكون زاجرا للمثل والقبر لا يطمس bal yusannamu li annahu inda shuyuukh muslimu li tax may wax bay di damay bañ ñu jàpp ni dama ko wax noonu rek boo demee ci tasawudu sixaar da nga ko fay fekk dafa dem ci tasawudu subaan répété muy nag ki nga xam ni dafa sàggan mi xam na ni moom julli war na ko dafa sàggan rek nee na kooku buñ ko may ñetti fan kooku bu waxtu dañ ko naan jullil lu tax julliwoo mu ne daal damaa tàyyi daal xam naa ne julli war na ma kooku nag bu waxtu desee benn rakka rek nañ ko rey waaw mais nee na buñ nee ba di ko rey mu ni bàyyi leen ma julli nee na bu leen ko nangu waaw walaw tanaddama wa qaala afaalu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu nee na bu leen ko nangu bu ngeen demee ba di ko rey mu ni bàyyi leen ma julli nee na bu leen ko nangu mu ni waaye nag bu leen ko reyee bu ngeen ko rey xam leen ab jullit ngeen rey sang leen ko sang ko jullee ko suul ko fa ñuy suul jullit ñi nee na bàmmeelam na ngeen ko jégganal comme ni ngeen di jéganalee bàmmeelu jullit